نحن أولاد تيجاني ينسيتان لين تيجان تيفي نحن أولاد تيجاني ينسيتان لين تيجان تيفي موي سونو تيلé nañ ko seetaan mooy doxal mission Tijaani. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit ñi mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan ci ak ci plateforme boo leen ñu mën di seetaan tey nag ñoo ngi toog ak jëmm joo xam ni ku ne xam na ko waaye ku ne xam na it way juram di alxaaji Baye Dame Diop Mansour waaye moom it mu nekk Modou Mbène Diop di taaw ci Baye alxaaji Dame Diop Mansour ñu xam ko bu baax a baax ci kër si alxaaji Malick xam ko ci tariixa bi waaye xamoon digganteem ak Serigne Mansour si borom daara ji tey nag di ñu nekk ci première gàmm boo xam ni dañ koy gàmm te gisuñu góor gu tedd googu nag tey ñu jàkkaarloog ki nga xam ni tey moom moo fi góor googu Serigne bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëriñ bi ñu ngi ziar wax di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu mbokk mi yëpp ak fépp mbokk mi nekk leen yu baax di la ziar di leen ndokkee ci weeru gàmm gi di ñaan yàlla gàmm ak càmm lépp luñ ci gàmm yàlla nangu ko te bu ko nangoo yàlla ko bokk gi yëpp ñun daal na tey macha allah tey nag am mbégte comme ni nga ko xamee rek tey mooy loolu li nga xam ne suñu xajan Mansour xadira am fekkewu ko ci jëm waaye boo xam fekkee nag moom ndax taxawaay bi fi am yëpp ci mbaaxam ci barkeem lañu jàngal ba tey jii mu mën fiy jógee ñu mën taxaw gàmm lu mel nii ko ñaan yàlla yokk leeram yàlla yokk yërmandeem ndax kilifa bu baax la woon julli la woon suñu wéttal la woon suñu wajur la woon nekkoon ci diine ji liggéey waaye nekkul si kër Cheikh Tidiane bi liggéey bi moo xam ne fii ci Sénégal fii ci Tivaouane maam Cheikh Tidiane ak Seydi Malick nekkoon Tivaouane doon jàmbaar nag liggéey moom bu am solo man te ñoo ñaar rek loolu yëpp liggéey boobu liggéey si réew mi liggéey diine ji ak pour Sénégal tamit yàlla fay ko ci aljana yi gën a kawe. macha allah comme ni ma koy waxee léegi rek ci bi ñuy tàmbalee mooy ñoo ngi ci première gàmm boo xam ne Baye alxaaji Dame Diop Mansour fekkee ko ndax loolu am na benn impact bu mu def ci gàmm rek. waaw sant yàlla rek ndax it mbir mi moom mbirum suñu borom la yàlla bu ëndee da ngay nangu te nangu nañ dogal bi te ñaan yàlla teel ñu ko ba ñu mën ko attan naam dëgg la ndax it jëmm ju daan gis sa toog dina mag rawatina nag jëmm ju baax wuy jur di lépp di sa sëriñ di sa wóoju di sa xarit te yàlla xëy suba rek jël koy say loxo waaye nag da koy dund ndax mel na mag nee na ma sa bàyyi kenn suul ko ci xol lañ ko suul ndax taxawaayam ci réew mi taxawaayam ci jullit ñi bokk na ci doomu aadama yi xam ne jàppoon nañu du fi jógee léegi waaye nag mbir suñu borom la ba ko yàlla leen tàggul kenn waaye bu ko jël bu tàggul kenn sant yàlla bu baax nag sa ko sant bu baax ki li fi bàyyi ndax it bàyyi fi gàcce wéet la fi bàyyi wéet mais tey ku ñëw ci waaw ñëw ci kër Alxaaji Mansour xam ne Dame Diop Mansour gàcce ngalaam ndax lépp mu doon def rek njabootam taxawee nañ ko taxawaay boo xam ne ku fi ñëw rek wax di yàlla sa xel dam ndax ñu génn àdduna ci gur bu gàtt ñëwaat taxawuñ ko waaye nag loolu yëpp ci mbaaxu yàlla mag yoon bi ak aussi liggéey boo xam ne liggéey na ko ci réew mi ndax kenn ku nekk rus nga wala am nga lay jomb ne kat sa papa nekkatu fi tey jii gàmm soppi déedéet mais incha allah ñaan nañu yàlla ak mu ne mu gën a neex mbaaxu yàlla incha allah di ak barke góor gi waaw ñu koy ñaan yàlla aussi yàlla yërëm ko yàlla xare ko aljanna ndax tey foo dem rek wax dëgg yàlla muy Tiwaawan gépp foo dem rek wax dëgg yàlla muy kilifa boo mën dem rek boo xoolee bu la xoolee xel ak dañu aadama Mansour jëfam ju baax taxawaayu ñëwoon aussi seen wéetal ñoom itam ndax Tiwaawan li ma wax rek daana wax ne Tiwaawan bu doon société la ay actionnaire lañ fi loolu lañ bokk njabootu Cheikh Malick di gërëm média bépp vraiment tey am nañu mbégte tey ndax tàkkusaan bi tey ñëpp ñëw nañ média bu ñëwoon Tiwaawan rek ak si tey ci tàkkusaan Baye Dame Mansour ko rendre hommage kon ñe yàlla aussi ñi fi nekk yëpp yàlla na yàlla barkeel ko seen projet yi am yëpp yàlla du mot ci mbaaxu yàlla ak mag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke Mawlud Nabi bi nga xam ne mooy Mawlud 2023
yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni uskuru mahaasina mawtaakum ñi nga xam ne dañoo jiitu ji lu baax li ngeen leen xamal da ngeen koy wax di leen ko seedeel lan nga ñu mën a seedeel diggante Baye Alxaaji Dame Diop ak Seydil Hadji Malick Baye Alxaaji Dame Diop ak diine ak jàkka ak juma. Baye Alxaaji Dame Diop lañ gisee mu am solo mais dama jàpp ne. moom jëfam. buñ ci doon waxtaan. ba gàmmu déwén du jeex. ndax mu wax rek jullit la woon. nit ku baax la woon. jullit la woon. taalibe Cheikh Ahmad Tidiane yàlla defal ko fii mu nekk njabootu si Hadj Malick. ci li may gis rek jumaay Sëriñ Babacar Sy yi nga xam ne moo nekk ci Tiwaawan jumaay Sëriñ Babacar Sy xam ne fa lañ denc rodu ba di ko suñu wayjur suñu sëriñ Abdou Aziz di ko amee am ittee wu te defar di ca waxtaan taxawee ko taxawee boo xam ne jumaa ñi xam ne am na léegi loo xam ne lu yàggul la moo ko jël en charge miiri jumaay Sëriñ Babacar Sy tabax jàkkay jigéen ñi def fa loolu fu yëpp ànd kook sëriñ Abdou Aziz ak sëriñ Mamadou Mansour kon loolu rek dafa doy rek boo duggee Tiwaawan rek ñëw jëloon Sëriñ Babacar Sy xam ne yàlla lii ki ma fi def jàmbar la ci soppal sëriñam la bu kuy amoon yéene ci Tiwaawan bi mujj rek mooy jumaa ji xam ne sëriñ bi taxawal na ko Sëriñ Babacar Sy Mansour bu ko ziyaare mu tax ko ñaan yàlla na yàlla bàyyi ko fi li ko yéene taxaw ko dafa woolu waxtaan ak moom télé yi déplacé wu ñëw ba këram bi mu ñëwee li mu wax mooy que ne sëriñ bi insha allah rabbi de jumaa ji jaral na ma jaay lu ma am di def ci jaral na ma jaay samay kër def ci te loolu wallahi lu mu gëm ndax xam nañu bu gëmoon du ko wax kon yéeneen ci Tiwaawan yàlla na yàlla mottali ko bëggoon Tiwaawan la amul yéen ci Tiwaawan ndax weer wi bu daan teru bu nee burde sa ñaari fan moom lu amoon tëj na ko ñëw Tiwaawan di coordonné di organisé ba gàmm gu jàpp kon yàlla na yàlla fayal ñu julli la woon nit ku baax la woon way jur bu baax la woon nitu yàlla la woon boo xam ne làqu na ba jóge fi taalibe Sëriñ Babacar Sy la woon moo tax keroog bu ñu gën àdduna ñu jógee extérieur wàcc aéroport Dakar bi ñu jógee aéroport jumaa yi Sëriñ Babacar Sy goon taxaw ko ci buntu jumaa ji ne ko Sëriñ Babacar Sy sa taalibe ngoog sa dooma ngoog sa lépp ngoog tàggun la jëm ci kër mu fekki bàyyam kon loolu yëpp pour relation bi am ak Tiwaawan di gërëm waa Tiwaawan ndax nit dafi maa ngi bàyyi woon ba tey ci Mame Gounta Faty Diop ak Seydi Hadji Malick ba tey jii nii ngi doon dara dogu fi Mame Abdou Aziz Dabakh bu daan ñëw jag saa boo nee surtout Mame Gounta la danaan nañ bokk toog ci kaw boo ko mënul ñu toog bokk ci suuf kon ànd bi du tey yàlla na yàlla fayal ñu leen yàlla na yàlla téye ñu leen Tiwaawan la ñu am mooy suñu lépp lu ñu am rek yàlla nañ ko def Tiwaawan kon jërë ngeen jëf ñaan xalifa bi yàlla bàyyi ko fi di ñun ne ñaan suñu sëriñ Cheikh Ahmad sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy ibnu sëriñ Mouhamadou Mansour ak rek am di nuyu di jaar sëriñ yëpp di ñaay di jaar ñëpp di daan sëñ Maodo itam ñaan yàlla nañ ko wér tuuti fanam ak seen ak yëpp sëñ Moustapha yàlla na yàlla taxaw ko yàlla na yàlla sàmmal ñëpp sëñ Moustapha am ñu ko gërëm bu baax ci taxawaayam yàlla na yàlla sàmm sëñ Habib Sy ñoom ñëpp yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla taxaw leen di seen bàyyi woon ci waawoon yàlla na yàlla teel leen kontaan nañ trop gàmmu gi yàlla nañ ko gàmm jàmm mu jeex jàmm fépp fay jóge woon yàlla delloo la jàmm nga ak jàmm fekk si yow jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw